en tant que koo xam ne dafay liggéey ci oto. ci oto waaw accident moom lu koy indi peut-être mooy défaillance quoi oto bi am lu xam ne dañ ko sàggane mu jur musiba quoi waaw loolu daal laa ci gis quoi man waaw. comme par exemple lan lañ mën a sàggane ci oto bi ba mu mën a indi loolu. ba mun na comme ay pneus yu usé. pneu yoo xam ne dafa usé mu leer na la lii durée de vie bi jeex na. nga continuer di ci dawal. bu yàgg day explosé. waaw loolu mun na nekk. waaw tamit tàngaay tam mun na ko def ñu nekk comme période tàngaay mu tàng ba yenn degré yoo xam ne bu am na bu fa tolloo mun na exploser quoi yëpp mun na causer choc quoi. mais accident bi ñu gis ne ki ñu wax pneu dafa exploser. heure accident bi fekkagul sax peut-être naaj génn. waaw loolu am na maanaam heure boobu naaj amul. waaw te pneu bi dafa exploser loolu ça veut dire que pneu bi dafa yàgg. dafa yàgg waaw yàgg na usé. waaw mun na tamit paniquer aussi. waaw pneu bi mun na bañ a usé moom tam mu paniquer maanaam xam nga tamit mun na mun ko mën a expliquer daal pneu bi mun na bënn aussi mu def puuf mu waa ji paniqué bon dugg ci kii bi quoi waaw loolu yëpp mun na nekk. yéen par rapport ak en tant que koo xam ne dafay liggéey ci oto maanaam dafay réparer oto. waaw yéen parfois oto yi bu ñu ñëwee. est-ce que yéen da ngeen xam ne carrément oto bi mun na daw parce que parfois dañuy gis oto boo xam ne ñun ñi nga xam ne sax liggéeyuñ ci oto. waaw dañ xam ne oto bi mënul yàpp ay nit mënul daw. waaw mais kooku est-ce que loolu di ngeen aviser ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi wala borom oto bi ne ko carrément sa oto bii nii mënul daw. waaw kooku moom même ñun bu ñu amee xalaat bi kooku dépendre si ñun quoi parce que borom oto bi moom otoom moom moo ci bénéficié wu ñun lu ñu mën nag mooy bu paane mu ñëw ñu defar ko ñun loolu moo ñu soxal waaw ñun bu ñu sañoon chaque jour ñuy dépanner waaw man loolu laa gisee quoi borom oto bi ci boppam moo war xam ne lii baaxut mu arrêté ko. wala yow mi nga xam yow spécialiste. waaw est-ce que tamit doo ko xelal ne ko. waaw oto bi lii nii man gis naa ne oto bii nii. mënatul dem maanaam mënul dem ay long voyage. parce que dafa sonn amul norme yi nga xam ne war na mën a yeb ay nit ba yóbbu leen fenn. waaw am nekkul ci oto bi. waaw mun nga ko wax. mun nga ko wax moom. waaw mais dernier mot bi daal mu ngi ci borom oto bi. waaw yow mun nga am sa xel bu rafet nga ne ko sa waay oto bi daal instant yi nii période bi mu nekk nii mënatul daw. waaw mun nga ko wax sa xalaat. waaw yow wax sa xalaat da nga mën mais li ci des moom des na ci chauffeur bi quoi. pièces yi est-ce que am nañ tamit ay comme genre ay qualité comme ça yoo xam ne dafa baax am yoo xam ne qualité bi dafa moyen am yoo xam ne qualité bi dafa ndaw ndax nit mën na ñëw ne la defaral ma oto bi peut-être qualité bu baax bi la war a moom mais peut-être bëgg sakkanal poche am tax mu jënd qualité boo xam ni baaxul def ko ci oto bi far yàlla oto bi ñaanu ma ko yàlla musiba dëgg la waaw jamono ji tamit yaa ma gën a xam jamono ji pièce originale même fii ñun sax parfois ñu jënd ay disque embrayage yoo xam ne da nga koy jënd bu jógee fële extérieur mais bu ñu ko monté du yàgg mu yàqu léegi pièce originale moo kiiwatul moo bëritul aussi moo jafe même da ngay gis pièce yu jógee Inde te boo ko monté du yàgg waaw kooku loolu lay am waaw. donc ça veut dire que nekkatul ci yéen. mais pièces yi la. waaw jamono ji daal dañ nekk jamono ji boo xam ne daal recyclé dañ toll ci jamono recyclage.